asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm di ko ñaanal suñ bopp ñi ngi dellu siwaat tey ci daara ji ci jotaay bi nga xam ne dañ koy amal ak ki boroomi xam-xam ci ay bis yu nekk tey nag dañoo dalal docteur Mourtalla Gueye ci ay laaj gi tontu yoo xam ne rot na fi ñu war koo jëmale ci docteur Mourtalla Gueye mu indil ñu ci ay leeral kon docteur bu fekkee yaa ngi en ligne ci ñu laaj bu njëkk mu ngi nekk dañuy dégg benn mbokk yóbbante ñu ko mu ne ñu yéen ñi nga xam ne yéenay wuyoo ahlu sunna ci adduna bi yëpp yéen a ngi ci waaye fépp fu ngeen nekk ci fépp fu jullit nekk rek yéen ñiy woote ahlu sunna seen bopp da ngeen di takfiir jullit yi ak fépp fu jullit mën a nekk rek da ngeen koy takfiir ba mu des Arabie Saoudi boo ñu ci mënee indi leeral ci boobu suñu premier laaj après ñu ñëw ci yeneen laaj yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julleeka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu loolu wee ñi ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu ahlu sunna ki wax ne dañuy yéefarloo jullit ñi fuñ mën a nekk ci àdduna ba mu des waa Arabie Saoudite li ñuy tontu loolu moo di képp koo xamante ne wax nga lu mel noonu benn xamoo li xew ñaareel bi xamoo principe bi ahlu sunna wal jamaa ñaar yooyu wala nit ki boole ñaar yépp sax kay li tax ñu ne xamul li xew moo di ne Arabie Saoudite gi nga xamante ne moom la ci génnee ne waa ahlu sunna dañuy yéefarloo ñëpp ba mu des ñoom ndax Arabie Saoudite moo leen gemb dafa yëgut ne Arabie Saoudite am nañu baree bari ñu fi ne ñoo xamante ne nekkuñu ci yoon wi nga xamante ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa am na ci ñu jeng lool bokk ci kuréel yi gën a jeng sax ci ñi askanoo ci lislaam te ngir gàttal daanaka lépp loo xamante ne aw doxalin la waa ñi askanoo ci lislaam di ko doxale boo ñëwee ci Arabie Saoudite da nga ko fi fekk donte ñi fi ëpp ñu ngi ci ngéeru ahlu sunna wal jamaa yoon wi nga xamante ne ci la sayyiduna Muhammad ne woon ak saabaam kon wax ne ahlu sunna dañuy yéefarloo ñëpp ba mu des waa Arabie Saoudite loolu ko xam li xew doo waxe noonu loolu moo tax ñu jublu ci ne xamul li xew ñaareel bi mooy ñàkk a xam gu mu ñàkk a xam principe bi ahlu sunna wal jamaa ndax dafa bokk ci principe bi ahlu sunna wal jamaa moo di amul kenn koo xamante ne da nga tàbbi ci bàkkaar ñu lay yéefarloo ngir tàbbi ga nga tàbbi ca bàkkaar boobee même bu dee nit ki dafa tàbbi ci loo xam ne kéefër la nga xamante ne yàlla ak yonent bi àtte nañ ne loolu kéefër la nit tàbbi ca du tax nga yéefarloo ko lii principe la ci principe bi ahlu sunna wal jamaa moo tax seen wax ju siiw ja yàgg na ñuy wax naan laysa kullu man waqaa fi l kufri waqaa al kufru alayhi nekkul ne ku tàbbi ci kéefër rek doon yéefër nekkul ne ku tàbbi ci bidaa rek doon nitu bidaa ndax mën naa am ngànt ci ne tàbbi na ca ngir ñàkk a xam dañ koy dogal ngànt loolee loolu am na bari na ay misaal même ci saaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisu abi waqid al layti loolu bokk na ci misaal yi boroom xam-xam yi di tudd bañ rombee déem ga yéefar yi wekk ca seeni ngànnaay di ca barkeelu ñu ne yonente bi wutal ñu lu ñu déem gu ñuy wekk sunuy mbir comme ni ci ñee wekke seeni mbir nga xam ne daanaka kon wutal ñu comme li nga dañoo bëgg nga rëddal ñu defal ñu loo xamante ne comme ni yéefar yi di def yonent bi lu mu leen wax dañu leen li ngeen wax mook la gaañ a waxoon yonent yàlla Muusaa ñooyam mooy wutal ñu jeneen yàlla comme ñoom niñ amee jeneen yàlla
kon loolu mooy li nga xamante ne moo aju ci buntu boobu. kon ahlu sunna nekkul ne ku tàbbi ci kéefar ñu yéefar loola, ndax yonent bi néewul ñooñee waxoon loolee yeesalaat leen seen diine génn ngeen ci diine ji, déedéet. waaye ahlu sunna dañuy teqale diggante jëf atte jëf ji ak ki jëf-jëf ji. nit mën naa def loo xamante ne bidaa la, da nga naan nangam ak nangam bidaa la, comme ni ñuy waxee ne mathalan màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam at mu ne di ko jagleel yenn ci ay xeeti jaamu yàlla ak yenn mbir yu ñuy jaamoo yàlla, loolu bidaa la. te kiwul ne ku ko def rek doon nitu bidaa. nit mën na koo def ngir ñàkk a xam, bu boobaa dañ koy xamal, wala mu amum lënt dañuy wuññi lënt ma ba mu xam ne lii mooy atteem, mu tay ko tàbbi ca nag ñu doog koo atte. kon atte jëf ak atte ki jëf-jëf ji du doon benn. nit mën naa dem ci xabru di ñaan boroom xabru bi, ndax lan? ndax xamut ne ñaan kenn du ko defal keneen ku dul yàlla. mu jàpp ne boroom xabru bi comme que am na wàccuwaay fa yàlla ci yaakaaram, bu boobaa kon mën na koo ñaan, te loolu du wàññi dara. kon bu ci tàbbee dañ koy xamal ne ñaan lu dul yàlla kéefër la, waaye moom mi ko def kenn du ko yéefarloo lu dul ñu xamal ko, wuññi ay lënt-lëntam ba àtte bi leer ci moom. bu ko defee nag tey ko ñu xam ne ginnaaw bi mu xamee àtte ba mu tàbbi ca. kon ahlu sunna lii mooy seen principe ci li nga xamante ne mooy nit ñiy tàbbi ci ay bàkkaar. kon wax ne dañuy yéefarloo ñi nga xamante ne ñoo ne ci kaw suuf ba mu des waa Arabie Saoudite du noonu, déedéet. bu fekkente ne wax ne nangam ak kéefar la bokkul ak nit ñëpp, jullit ñëpp ay yéefar lañ ba mu des waa Arabie Saoudite. te jàpp ma ni am na kenn ci ahlu sunna kuy wax ne jullit ñëpp ay yéefar lañ ba mu des waa Arabie Saoudite. loolu du waxi nit, loolu kon wax la joo xamante ne waxi guddi la, bëccëg bu ñëwee mu dem yoonam. kon loolu moom lañ bëggoon a leeral mbokk mi ci laaj boobu, ci ne ki ko wax kon xamul li xew wala xamul principe bi ahlu sunna wal jamaa. wallahu taala aalam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Cheikh Mourtala ci laaj boobu nga tontu. kon dañuy ñëw rek suñu ñaareelu laaj ba léegi dana xaw a jege ak laaj bu njëkk bi. ñaareelu laaj bi nee na itam ñi nga xam ne ñooy wuyoo ahlu sunna, ñooy woote ne ñoom ñooy ahlu sunna wala manhaju salaf ci la ñuy dox. nee na ñooñu itam gis nañ ne ci adduna bi yëpp ñoom ñoo ci nekk di takk ay bomb di rey nit ñi. nee na yemuñu sax ci rey nit ñi, waaye dañuy dugg ci jàkk yi ak église yi di ci taal ay bomb. nee na ñooñu dañuy woote seen bopp ne ci ahlu sunna lañ bokk, maanaam ci manhaju salaf la ñuy dund. nee na yemuñu foofu, kon ñooñu dañuy dugg ci jàkk yi di rey nit ñi, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne xataa même bu xeex amee, bu nit ñi duggee ci jàkk wala église yi bu leen fi fekk di leen rey, bàyyi leen. te nee na ñooñu di woote seen bopp ci ahlu sunna dañuy def defin woowu di rey nit ñi ci biir jàkk yi, ci biir église yi, te ñooñu ci manhaju salaf la ñuy wootee ne ci lañ nekk. loolu mooy suñu ñaareelu tontu, après ñu yow si yeneen ni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. alhamdulillahi rabbil alamin. waaw, amma ki nga xam ne dafa laaj mu ne ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ñoom ñooy rey nit ñi di gàlloo ay mbell, dem ca jàkka ya di rey nit ña ak ca église ya, te loolu dafa juuyoo ak li yonent bi santaane wala mu jàngale ko. ngir tontu loolu dañuy wax ne li ñu waxoon ci laaj bu njëkk bi moo di koo xamante ne xamuloo principe yi nga xamante ne pas-pasu ahlu sunna wal jamaa da cee tënku, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ay saabaam, kooku mën naa wax lu ne askanale ko ahlu sunna, waaye fekk booba set nañ ca wecc. wax yu mel nii ñi koy wax mooy ñi nga xamante ne ñooy noonu ahlu sunna wal jamaa. ahlu sunna wal jamaa di dajji seeni pas-pas di sànni ca àll ba, ñu bëgg a témboo ak ñoom di jël ay tuuma di ko gàll ci seen kaw. waaye foofu bala ñuy ñëw ci laaj bi dañuy wax ahlu sunna wuute gu ñu wuuteeg waa bidaa ci wet googu mooy lan? mooy ahlu sunna toujours bu ñuy wax ci pas-pas yi waa bidaa di def te mu juuyoog alquran ak sunna,
dañuy jël pas-pas ya nga xamante ne ñoom xam nañ ne yii pas-pas ñoom ñoo ko fas reconnaître ne ñoom ci pas-pas yooyu ci la ñu tënku di ci jaamu yàlla ñu ne leen lii dafa wuteeg alxuraan ak sunna bu ko defee ñu nekk fa di layee di jéem a wutal ay firnde seen pas-pas yooyu ñu fas ci seeni xol gëm ko di ko jéem a wutal ay lay ci alxuraan ak sunna te duñ ko ca fekk. ci wet googu buñ ñëwee ñoom ngir wax ci ahlu sunna lépp xam nañ ne mënuñu leen a rapproché mënuñu leen a jam ci seen pas-pas mënuñu leen a jam ci seenu doxalin ci wàllu jaamu yàlla bu ko defee nag boobu nag la ñuy làmbutu ngir seet ay tuuma yoo xam ne danañ ko teg ci waa ahlu sunna ngir ñaawale leen ko. kon ci loolu lii mbokk mi laaj ca lay bokk kon wax ne ahlu sunna ñoom ñooy rey nit ñi ci àdduna bi ahlu sunna wal jamaa ñi nga xamante ne ñooy rey nit ñi ci àdduna bi ñooñu mboolem ahlu sunna wal jamaa dëppoo nañu ci ne loolee ñuy def lu wàcc aw yoon la lu dul koo xamante ne dangaa féew waaye pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci li mu tegu mooy daganul ci ab jullit comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee muy rey bakkan même bu dee ab yéefar la bu dee yéefar la boo xam ne jullit ñi ñoo ko dalal ci seeni réew daganul kenn rey ko muy muahad ñu fasante ñoom ay kóllëre comme ambassadeurs yeeg ndaw yi réew yi nga xam ne ñoo jóge ci yeneen réew dal ci réewum jullit kenn sañu leen a def dara yonent bi sax dafa tëkku jullit bu leen rey lu mu wax danit man qatala muahidan lam yarah raihat al janna koo xamante ne dafa fasante kóllëre ak jullit ñi nekk ci seeni réew nekk ci réewi jullit ñi ku ko rey doo xeeñtu xetuk aljanna xam ne dañu ne tëkku kon jullit moom taxul ñuy wax. ñaareel bi ahlu dhimma mooy ñi nga xamante ne ay juif lañ wala ay chrétien di dund ci réewu jullit ñi di dund seen diine normal jotewuñu ak jullit ñi dara duñu lor jullit ñi du leen lor waaye ñuy joxe impôt ngir dund gi ñuy dund ci réewi jullit ñi ñooñu kenn du leen laal kenn sañu leen benn individu sañu leen a laal lu dul ñoom ñu wàcc yoon comme ni ab jullit di wàcce yoon bu ko defee nguurug lislaam jaar ak ñoom fa lislaam wax ñu jaar fa ak ñoom comme niñ fay jaaree ab jullit. kon lii mooy yoon wi nga xam ne moom la yonent bi rëdd te ahlu sunna wal jamaa ci loolu la ñuy dox kon kenn sañu te rey benn bakkan comme ni ko yonent bi waxee lu dul ci ñetti mbir te ñetti mbir yooyu danañ ci ñëw benn bi mooy ku rey nit ñu rey la waaye ku rey nit kan moo lay rey du yow yaay tëb rek rey ko waaye ki jiite jullit ñi mooy def loola mooy taxawal àtteb lislaam du individu mooy dem di rey ak koo xam ne mas naa am soxna wala mas naa am borom kër ba pare njaalo dañ koy sànni ay xeer ba mu faatu kan moo koy def attekat bi nga xam ne ki jiite jullit ñi moo ko fa teg moo koy atte ñu teg atte boobu ci kawam waaye du individu mooy ñëw rek daal di koy commencé xaañ ak képp koo xamante ne dafa jóg nag nekk génn ci mbooloom jullit ñi ñëw opposé état islamique maanaam jullit ñi seen état taxaw na am ñu am seen njiit comme ñun sunum réew nam amee njiit nga taxaw daal di opposé ki nga xam ne mooy njiitu réew ma yor ngànnaay fas yéene jàmmaarloog moom ak ñi nga xamante ne ñooy ay soldaaram bu boobaa sa deret dagan na yonente nee na dañ lay rey te ka lay rey mooy ko jiite jullit ñi kon ñett yi rek la ñuy reyee nit te ki am droit rey nit mooy buur ki jiite jullit ñi wala kum jox ndigal ca loola pas individu bi mooy dem kon dem ca jàkka ya di ko taal wala dem ca église ba di ko taal wala nga jël nit jàkkaarloog moom rey ko loolu bokkul ci pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ndax yonentu bi da koo tere ci xadis bii te mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ahlu sunna wal jamaa ci seenu yoon wi yonent bi rëddoon nii la ñuy doxalee kon ñoo ñee dem di def loolee dañoo wuuteeg yoonu ahlu sunna wal jamaa waaye dañoo wuuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy yilimaani waa ahlu sunna wal jamaa kon loolu lu mat a xam la moo tax Umar ibnul Xattaab kan moo ko rey ca jàkkaam ku ñuy wax Abu Lu'lu'at al Majusi ñan ñoo ko digaloon xamees na leen Ali ibn Abi Talib kan moo ko rey moom it fekk muy julli ji fajar ka nga xamante mooy Abdurrahman ibnu Maljam kooku ci ñan la bokk ci xawaarij la bokk ak kuréel guñ naan alxawaarij mooy les terroristes yi ñi nga xamante ne dañuy génn ci mbooloom jullit ñi di jaamaarloog état bi nga xamante ne moom la jullit ñi jiite
di xeex ak ñoom di faat seeni bakkan ngir yéefarloo guñ leen yéefarloo kooku du yoonu ahlu sunna wal jamaa waaye yoonu ñi nga xamante ne ñoom ñooy alxawaarij la te Ali ibn Abi Talib doon xeex ak ñoom xeex na ak ñoom ca Nahawand moom lañ ci ñoom la yabaloon Abdullah ibn Abbas mu dem di leen waar ngir delloo si leen defar seeni pas-pas kon ahlu sunna wal jamaa seenu yoon dafa leer naññ waaye du caagante ne képp koo xamante ne ma ngay naan laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wala ña ngay woote état islamique wala ña nga nangam rek ñooñu ñoo jaar ci yoonu ahlu sunna wal jamaa déedéet ahlu sunna wal jamaa seenu yoon doxalin la pas-pas la ay wax la jëf la te mooy li tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon képp ku dem ci aw nit moo xam ay julit lañ moo xam duñ ay julit nga rey leen kooku wàcc na yoonu ahlu sunna wal jamaa ndax même bu dee ñuñ war a rey la sax buur moo leen war a rey waaye du individu mooy dem di leen rey kon loolu lu mat a xam la te bakkanu julit nit tuur deretam comme ni ko xawaari yi mooy terroriste yi comme ni nga xamante ne noonu lañ ko daganale ngir ne dañoo jàpp ne ku ñu wuuteeg ñoom pas-pas rek yéefar nga loolu dafay juuyoo ak li yonent bi doon wax yonent bi nee na mabb kaaba ga ne ca Makka moo gën a woyof fa yàlla tuur deretu julit maanaam rey ko voilà léegi nag bu ñu xoolee ginnaaw bi ñu xamee yoonu ahlu sunna wal jamaa ci texte yooyu ñu tudd léegi mu tukkee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nañ xool tey ci xew-xewu jamono ca réew ma ñu dëkk muy Sénégal mbokk yi ban kan ci ahlu sunna moom lañ masa jàpp ne kii dafa rey nit ahlu sunna wal jamaa kan ci ahlu sunna moom lañ jàpp ne kii dafa masa rey nit jan jàkka la waa ahlu sunna masa taal wala ñu kalaate ko taal nañ fa ay kër taal nañ fa sax jàkka xam nañ jàkka ja ñu taaloon waa ahlu sunna ko moom ña ko taal du bokkuñu ci ahlu sunna kon da ngay gis ne jëf yooyee ñun ca sunum réew buñ fa jëlee exemple dañuy gis ne kon ñeneen ñoo koy taxawee ñu dul ahlu sunna li ñuy teg ci seen kaw bu ñu fayu woon kon fitna tàkk na dëkk ba tàkk na waaye yar bu ñu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yar moo tax mbir mi di doxee nii ba léegi taal nañ fi kër bal ay këri kilifa yu mag ña ko taal ñu mu doon kenn du ci waa ahlu sunna wal jamaa ndax mas ngeen a gis ahlu sunna wal jamaa génn sax di def marche boo xamante ne doxu ñaxtu wala toogaanu ñaxtu boo xamante ne doo def dara doo yëkkati bant waa ahlu sunna sax gisuñu doxalin woowu ndax dañoo gis ne loolu dafay wuuteeg doxalin wi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëdd ngir ñu jëflante kook ñi nga xam ne ñoo ñu jiite ci suñu réew kon lii doxalin la woo xamante ne bu doon ñépp moom la ñuy doxal muy doxalinu ahlu sunna wal jamaa gu set wecc képp ku doxal leneen lu dul lii rek wàcc nga yoon wa te ña wàcc yoon wa ca réew ma ñu dëkk bokkuñu ak ahlu sunna wal jamaa musuñoo rey nit musuñoo taal jàkka musuñoo taal kër waaye taal nañ seen jàkka taal nañ seen kër yu ñu fa taal xamal ne këru ahlu sunna la wala ña ko taal bokkuñu ci ahlu sunna bu dee kër ga du kër ahlu sunna kon waa ahlu sunna taal nañ seen kër waaye ñoom musuñoo taal kër kenn lakk nañ seen jàkka musuñoo lakk jàkkay kenn kon yoon woowu mooy yoon wi nga xam ne moom la ñu sayyiduna muhammad rëddal kon boo xoolee ci wàllu xew-xew ci sunum réew da ngay gis ne ahlu sunna ni leen lislaam yare yar bu exceptionnel la te moom la digal jullit ñëpp fu ñu mën a ne ci àdduna bi ku génn loolu rek génn nga yoon wa waaye buñ xoolee ci texte yi ñëw ci sharia da ngay gis ne sharia du daganal nit ki rey nit lu dul ci ñett te ñett yooyu yépp ca ka jiite jullit ña lay dellu mooy ki jiite réew ma waaye du dellu ci individu lii ay texte la yu leer yoo xam ne pas-pasu ahlu sunna wal jamaa ci la taxaw ci buntu bii lu mat a bàyyi xel la barakallahu fiikum salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ñu ngi jaajëfal docteur Mourtala Gueye ci tontu yi muy tontu yu leer yi macha allah docteur am na beneen laaj mbokk bi dañuy laaj itam ñu ne dañuy laaj ne nee na ñi nga xam ne ñoom ñooy wootoo sunna te waa Arabie Saoudite jóg ca lañ bokk nee na ci weeru koor bi su day jàng xatmu xuraan bi di ñaan te loolu bidaa la
nee na lan nga ci tontu ci loolu. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. docteur xam naa ñi gaawal rek ñun ñi sax de li ci des bëreetul pour gaay gi docteur dañuy gis ne mbokk yu bëri dañuy wax rawatina li nga xam ne mooy réew ma la ñu dëkk muy Sénégal dañuy faral di wax ne yéen de ñi nga xam ne dañuy dund sunna nii diine ji ñu yor diine importé la loolu tam bëggoon nañ nga indi ñu ci leeral nee nañu diine importé la ahlu sunna yi yor ñi nga xam ne ñooy woote seen bopp ahlu sunna bopp diine ji ñu yor dañ ko importé loolu tam bëggoon nañ ci am ay leeral. alhamdulillahi rabbil alamin ama laaj bi nga xam ne moo aju ci ne ñi askanoo ci ahlu sunna te mooy Arabie Saoudite mu ne kenn ci yilimaan yi jiite ca Kaaba ga muy Sudais dafay faral di jàng ñaanuk xatmu ci biir julli gi mu ne te loolu bidaa la te duñ ci wax. ngir tontu loolu bala maa ñëw ci tontu li damay wax ne yoonu ahlu sunna wal jamaa waa Arabie Saoudite moomuñu ko loolu lu mat a xam la yàgg nañoo wax ne l'islam diina la ju universel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dani ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas ci nit ñëpp laa la yónni bashiran wa nadiran ngay bégal ñiy topp jaar ca yoon wa di xupp ña nga xamante ne ñoo jàdd yoon kon yonent bi ci nit ñëpp la ko yàlla yónni wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon jël li nga xam ne mooy doxalinu ahlu sunna wal jamaa tënk ko ci Arabie Saoudite njuumte la naam waa Arabie Saoudite seen état mi ngi taxaw ci attewoo li nga xam ne mooy alquran ak sunna ca dégginu gaañu baax ña loola lu baax la yal na leen ci yàlla jàppale loolu tekkiwul ne nag état ba mucc na ci njuumte ndax ay nit lañ yoo xam ne mucc ñu ci njuumte mën nañoo juum ci ay masala sàngam ak sàngam nit ñey dund ca ron état booba it mucc ñu ci njuumte mën nañoo juum kon loola ñuy def lu baax la waaye nag lu waa Arabie Saoudite def baax na lu ñu deful bon na loolu moom bokkul ak yoon wi nga xamante ne moom lañ xam ci ahlu sunna wal jamaa kon diine tënkuwul ci doxalinu Arabie Saoudite tënkuwul ci waa Arabie Saoudite kooku benn la ñaareel bi mooy li nga xamante ne moo ñëw ci laaj bi mooy ki nga xam ne mooy kenn ci limaan yi jiite ca Makka ak sax ca Madina ma dollil ko ci dañuy faral di jàng ñaanuk xatmu ci alxuraan ji ñuy jàng ci weeru koor buñ ko jàngee ba sottal ba mu jeex dañuy xatmu ci biir julli gi jàng ci ñaan googu mu ne loolu bidaa la ngir tontu loolu dama naan ko waaw ñun liñ jàpp mooy loolu bidaa la doonte am na ñenn ci boroomi xam-xam yoo xamante ne wax nañ ne comme que ñaanuk xatmu ci lu dul julli dagan na solo nañ ko mu jóge ci ñenn ci saaba yi ku mel ne Anas ibnu Malik kon def ko ci biir julleet wàññiwul dara am na ñoo xamante ne wubbee nañ loolu ci ay boroomi xam-xam waaye ànd ak loolu dañ naan wubbee googu dafa xaw a wuuteeg firnde lu tax moo di ne julli nekkul ne lu dagan ci bitti julli ci ay jaamu yàlla rek dagan nañu def ko ci biir julli moom ni ko yonent bi doon defee ak lam ca doon def ak lam ca doon wax képp foofa lañ ca yem boo ca dugalee leneen lu mu doon bu boobaa da ngay wuuteeg sharia ci loolu maanaa def nga ci diine ji loo xamante ne yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal te loolu mooy bidaa kon as-salafu saalih tàmbalee ca saaba ya tàmbalee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak saaba yeroo ci keppaaram ak ñi ñëwoon seen gannaaw daawuñu jàng ñaanuk xatmu ci biir julli gi te xamoon nañ ne nit mën naa jàng alxuraan ba sottal ñaan comme niñ ko daan defee Anas ibnu Malik bu daan jàng alxuraan ba noppi dajale njabootam ñaan waaye daawuñu ko def ci biir julli kon boo ñëwee def ko ci biir julli day laaj firndeel luy firndeel ni lool yi dees na ko def ci biir julli boo amul firndeel luy firndeel loolu lu précise bu boobaa dañuy jàpp ne loolu def ci diine la loo xamante ne yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal te loolu bidaa la moo tax mbokk mi dama koy xamal ni ki laaj bi ne ko wax ne lii bidaa la njëkkuma koo wax man moom it njëkku koo wax boroom xam-xam bu mag bu nekk fii Arabie Saoudite kenn réeréwu ko bu fi nekkoon yal na ko yàlla yërëm muy Muhammad ibnu Salih ibnu Uthaymin ñépp xam ko ca xam-xam bu set bu yaatu ba laaj nañ ko fekk ma nga toog ca
jàkka ja ne ca kaaba ga ñu laaj ko laaj bii mu tontu ni loolu bidaa la. ñaareel bi bañ ko laajaatee mu préciser la mu waxoon ba pare nag daan ne lu tax laaj boobu ñu koy laaj di ko laaj dafa mel ne dañ koo bëgg a jaxase ak population bi wala boog ak nguur gi ca na mu waxee luy wane ne moom lu mu gis ne lii mooy àtte bi bu boobaa loola da koy leeral amul lum ci ragal amul du ragal ku ko ci yedd kon moom bu yàgg wubbee woon na ni jàng ñaanuk xatmu ci biir julli gi loolu bokkul ak li war a am yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal te loolu bidaa lay doon. kon lu Sudaysi di def ca Kaaba ga ca Makka wala yilimaan ja di ko def ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te teguwul ci firnde du tax ñu gëm ko de, du tax ñu apprécier ko, du tax ñu wutal ko génn waaye du tax ñu wutal ko lay. bu ñu yégee ne bidaa la dañ naan bidaa la. waaye mbokk mi dama ko ci tegal sax ni ko am na yeneen yoo xamante ne ñi ngi koy def ca Makka ca Kaaba ga ca jàkka ja ca Kaaba ga ñu gis ne loolu yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal te ci bidaa lay dugg. loolu mooy lan? mooy bu ñuy waaj a taxawal li nga xamante ne mooy jullik naafila ci weeru koor ci guddi gi, bu ñu julleegee ba yilimaan taxaw ba war a kabbar, ki nga xam ne mooy jottali day daal di woote, day mel ne ku woote yëgle daan ne salaatul qiyaami athaabakumullah, bi maanaa jullik naafila gi mi ngi tàmbali, yàlla leen yàlla may tuyaaba, maanaam jóg leen ngeen ànd ak imaam. yëgle googu woote googu yàlla ak yonent bi joxewu ci ndigal, waree su koo def. bal imaam dafa war a jóg bu kàbbaree ñëpp xam ne kàbbar na, ñëpp daal di kàbbar taxaw ci ginnaawam. waaye jëmmi wooteel ak julli loolu dafa bokk ci yi nga xamante ne sharia ko war a rëdd. moo tax bu ñu jàppee weer wi wala ñu jàpp jant bi dañ koy wooteel, te loola ñu koy wooteel baat yi ñuy jëfandikoo mooy as-salaatu jaamia, loolu sharia ko indi. waaye bu ñuy julli iid kenn du ko wooteel ci dara, dañuy toog rek ñii di kàbbar fii ñii di kàbbar fële ba yilimaan ñëw daal di kàbbar ñu kàbbar topp ci ginnaawam. kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal, kenn du ko wooteel, ndax noonu la ko yonent bi doon defee. kon bu dee jullig naafila da nga koo wooteel, indi nga foofu ak woote goo xam ne sharia yoonal na ko ci béréb bu bokkul ak béréb bii nga ko defee. bu boobaa da ngay def ci diine loo xam ne sharia joxewu ca ndigal, te loolu ñu ngi koy def ca jàkka ja ca Kaaba ga. buñ ko déggee dañuy xam ne lii bidaa la, ñu gëm suñ xol ne lii bidaa la, ànduñu ca waaye nag mënuñu ca dara, comme ni ñu ñàkk a ànd ci bidaa bu mën a am ci àdduna bi te mënuñu ca dara. waaye li gën a néew ci ngëm yàlla gi mooy ñu bañ ko ci sunu xol ne lii moom bokku ci. kon diine ji mooy manhaju ahlu sunna wal jamaa, du caagante ne ci Arabie Saoudite lañ koy jëlee, lu jógee ci ñoom lu ñu def rek noona la. kon li mu wax ne kenn waxul ci li Sudaysi def noonu, boroom xam-xam yi lislaam yi wax nañ ci bu yàgg. bal boroom xam-xam bu dëkk fii ci dëkk bi doon fi yewoo ca fa ko Sudaysi di taxaw di defee la ko waxe ca jàkka joojee. naka noonu képp koo xamante ne yoonu ahlu sunna wal jamaa ñor na la, noonu ngay toppee ci loolu xam ne lii du nii. waaye yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal, moo tax kenn waru ko woon a def. kon loolu mooy aju ci laaju mbokk moomu. kon doxalinu ahlu sunna wal jamaa noonu la tëddee. alhamdulillah, mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne dafa am ñu bari ñoo xam ne li ñuy wax mooy ñi nga xam ne ñooy dund sunna dañ leen di wax ne yéen diine ji ngeen yor diine ju ñu importé la, bi maanaa ca bitti la jóge ñëw. ngir tontu loolu yaakaar naa ni yàgg nañ di ko wax ci sunu biiri kàddu, xanaa dañ koy gën a feddali tey. ñu ne maanaam képp koo xamante ne ab jullit nga nekk biir Sénégal, bu dee diine ji nga yor importé wuñ ko, jógewul ca bitti, xamal ne diine ji nga yor wérul, ndax l'islam juddoowul Sénégal. kooku benn la. l'islam diine la ju ñu importé jële ko ci bitti mu ñëw biir Sénégal, ndax juddoowu fa. ca Makka la balle rogalaat dem Madina, noonu lay rogalaate di dugg ci réew yi ba yegg si biir Sénégal. kon dañ koo importé mu jóge ca bitti ñëw. waaye nag fa mu jóge muy Makka ak Sénégal ga ko importé mu dugg si fa ba yegg si fa, kenn gënu cee yey sa moroom, ndax yonent bi yàlla yónni ci waa Makka moom la yónni ci waa Sénégal. kooku mooy bu njëkk bi. ñaareel bi mooy bu ñu waxee ne matalan sunna si yi ngeen di dund dañ koo importé mu jóge ci bitti, mais tariqa yi ndax am na ci bu jógee boo xamante ne biir Sénégal la juddoo? yépp dañ koo importé.
bu ma nee yëpp nag nit mën na ni ba mu des bu diw man yëpp dañ koo importé ndax bu diw boobee ca ya fa newoon ca la soqee ko amul benn tariqa boo xamante ne li ñuy wax mooy doxalinu tasawuf juddoowul biir Sénégal kooku ñëpp xam nañ ko dañ koo importé mu jóge ca bitti ñëw fañ ko sose lañ ko sose mu nekk bidaa muy rogalaat di rogalaat ba bidaa boobu yegg ci suñ biirum réew jaxasoog diine ja te nag tey jii danañ wax loo xamante ne xëy na musuñu ko wax saa yoo xamante ne teqale ak détaillé ko jot na danañ ko détaillé moo di ne tariqa yii nga xamante ne moo nekk biir Sénégal yépp duggug lislaamu biir Sénégal moo jiitu tariqa yi kon ahlu sunna ñi nekk ci sunna nga xamante ne bu àndut ak tariqa ñoom seen diine ji ñuy jaamoo yàlla te mu wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca doxalin waak pas-pas baak lépp moo jiitu Sénégal tariqa yi nga xamante ne moo fa ne tey loolu bay boo ñëpp xam ko loolu buñ delloo ci histoire nañ ko fa fekk kañ la lislaam dugg biir Sénégal na ci ñëpp xalaat na ci ñëpp dem gëstu ji kooku benn la ginnaaw bi nga xamee kañ la lislaam dugg biir Sénégal tariqa bi njëkk Sénégal ka ko sos kañ la juddu lislaam ba muy dugg Sénégal ka sos tariqa bi njëkk a dugg Sénégal muy tariqa qaadir booba juddoogul kon lislaam bu set wecc bu àndut ak bidaa àndut ak tariqa moo jiitu biir Sénégal ka tariqa yi fi ne loolu bay boo ñëpp noté ko te bàyyi ko xel te kenn mënu koo dindi danañ ci dellu siwaat ci ay leeral kon bu fekkente ne dañuy wax ne ahlu sunna seen diine dañ koo importé nañ ne waaw diine ji dañ koo importé ndax diine ji juddoowul biir Sénégal waaye tariqa yee dañ koo importé juddoowul biir Sénégal kooku benn la ñaareel bi mooy li diine jii ngeen di wax ne daa yees wala dañ koo importé moo fi jiitu ka tariqa yi nga xamante ne moom ngeen yor loolu mooy li nga xam ne kenn mënu koo dindi kon daanaka loolu waxi guddi la bu bëccëg ñëwee day daal di dem yoonam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. wa rahmatullahi wa barakaatu docteur xam naa ñuy tàggatoo rek ñuy wax ne laaj bi nga xam ne moo mujj dañoo gis itam ci mbokk yi bari ñuy wax ñu ne ñi nga xam ne dañuy dund sunna dañuy contre mag ñi te itam lu ñuy wax ñu ne dafa xaraam lii dafa xaraam léegi lan ngay tontu ci loolu nga tàggatoo mbokk yi ba beneen yoon incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillahi rabbil alamin mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne ñu baree bari dañuy wax ne ahlu sunna mooy ñiy dund sunna dañoo contre mag ñi nee na naka noonu dañuy wax ne it maanaam lu ci ne dañ naan lii dafa xaraam ngir tontu loolu ci laaj bu njëkk bi wax ne ahlu sunna dañoo contre mag ñi loolu njuumte la ahlu sunna ci seenu doxalin wi nga xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge ak ay saabaam ya yoroo woon ca keppaaram moo di ne du ñu ànd ak nit ki wala ñu ñàkk ànd ak moom ngir ne mag la wala gone la sëriñ la wala taalibe la duñ ànd ak nit ki wala ñu ñàkk ànd ak moom ci ne der bu ñuul la yor wala der bu weex arab la wala du arab dëkk sàngam la dëkk wala dëkkul dëkk sàngam duñu ànd ak nit ki it ci ne askan wii la bokk wala askan wee la bokk loolu lislaam xamu ko ci nu ñuy àndeek nit ak nu ñuy ñàkk àndeek moom te loolu ahlu sunna ci loolu la ñuy dox loolu la leen sharia jàngal dañoo contre mag ñi lan lañ ci jublu bu fekkente ne liñ ci jublu mooy am na yenn masala yoo xamante ne wuute nañ faak mag ñi ngir ne dañoo gis ne am na firnde yu tukkee ci alquran ak sunna yuy wuuteeg loolee mag ña doon def wala ñu koy wax bu booba ahlu sunna la leen war mooy ñu topp texte ya dogal mag ña ngànt ñoom kat lu baax lañ jublu woon waaye xëy na texte bii dañ cee jotul woon wala buñ ci jotee wérul woon fi ñu jàppoon ne wérul wala ngant luñ leen mën a dogal waaye ànd ak ñoom ca la ñuy def bàyyi fa texte ba loolu ku ko def wute nga ak sharia ndax yonent bi ba mu fi jógee dañu woon bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne feeg yéen a ngi ci jàpp du ngeen réer mooy téere yàlla bi ak sama sunna kon loolu bokkul ak contre mag ñi waaye loolu jëfe lislaam la kooku benn la ñaareel bi mooy mag ñi ñuy wax ne waa ahlu sunna dañ leen a contre mag ñooñu ñooy ñan
mag ñooñu ñooy ñan ak it lan moo tax ñu wax ne dañoo contre mag ñooñu. Bu fekkente ne contre mag ñi mooy mag ñi niñ doon doxale ci wàllu pas-pas ci wàllu jaamu yàlla nga wuuteeg ñoom ngir ne gis nga ni lii moo wér ci alquran ak sunna, loolu bu boobaa mag ñaañu ci jiitu. ndax ñu baree bari ci mag ñi te mag ñi buñ ko waxee léeg-léeg ñoom li ñuy tudd ci ay nit sax du mat juróom wala ca la yem. ñu baree bari ci mag ñi ñiñ tudde mag ñi te mag ñooñu ñun ak ñoom ñoo ko bokk, suñuy mag lañ ñun ñëpp. ñu baree bari ci mag ñi wuute nañu ak seen baay ci pas-pas ak doxalin, maanaam seen baay nekkoon ci wu yoon ñu ñëw tànn weneen yoon. loolu du ci jeex, yéen a ma gën a xam histoire du Sénégal. wala wuute nañu ak seeni sëriñ, sëb sëriñ jàngal la nga wuuteeg moom tànn weneen yoon wu bokkul ak sa yoonu sëriñ nga ne ca. bal am na ci ñoom ñoo xamante ne wuute nañu ak seen ay wayjur ba ñu génnee leen seeni kër ñu dem sosi seen koñu seen dëkku bopp wala seen dëkkuwaayu bopp. loolu lépp lu am la. waaw ñooña ndax kon dañoo contre woon seeni baay wala contre seeni maam wala contre seeni sëriñ? déedéet, ñooña dañoo jàng, bi ñu jàngee ba xam ci firnde yi nga xamante ne moo leen dikkal ci alxuraan ak sunna, ñu gis ne lii moo gën a wér li sama baay nekkoon ak li sama maam nekkoon, ñu topp ca. ñun ñiitim bi ñu ñëwee jàng alxuraan ak sunna dañoo gis ne texte yi nga xamante ne moo wér ci alxuraan ak sunna moo gën a yey ñu topp maam diw ak baay diw. waaye maam diw ak baay diw danañ leen dogal ngant ne lu baax lañ bëggoon, waaye nag fii comme que wute nañoo texte sàngam dañuy topp texte bi bàyyi yoonu maam diw. bu dee loolu mooy contre, loolu mooy li ñu lislaam digal, te loolu tuddul contre waaye topp la tudd, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wallis keneen kum mën a doon bu fekkente ne gis nañ ne masala sàngam texte wér na ca mu wuteeg la ko kene woon. kon lii mooy li war. kon contre mag ñi waxin la woo xamante ne wax ju ñu lëm la, yoo xamante ne dafa rafet ci kaw waaye la ne ca biir moom musiba la. moo di ne dañuy fexe ba ragalloo nit ñi sunna, dawloo nit ñi soriwoo leen li nga xamante ne mooy yoon wi nga xam ne moom la Sayyiduna Muhammad rëddoon. kon loolu du waxi lenn, ndaxte amul kenn ci mag ñi koo xam ne da doon woote ne man li ma nekk lépp wér na, wala loolu ku ko waxit na la wóor ne wax na loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dong moo war a waxee noonu. kon ñëw jaar weneen yoon wu bokkul ak wi mag ñi jaaroon te boo demee ci alquran ak sunna fekk ko fa, loolu mooy li war. te loolu ku ko tuddee contre mag ñi tudde nga ko waaye mooy li nga xam ne moom la yàlla ko yonentam digle. kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a yokk ci xaaju laaj bu njëkk bi. xaaj bi ci des mooy wax gu ñuy wax ne dañuy waa ahlu sunna lu ñu wax ñu ne lii xaraam lii xaraam lii xaraam, maanaam lii daganul lii daganul. loolu moom lu yomba lijjanti la. mooy ahlu sunna lépp luñ leen dafa xaraam, ndax indi nañ firnde luy firndeel loola ne dafa xaraam ci alquran ak sunna? bu dee indi nañ ko, seen jaan wàcc na. loolu mooy li war. yàlla mooy xaraamal ak kim jox ndigal muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon ku ne mbir xaraam na da nga naan firnde laa ngi nii ci alquran wala firnde laa ngi nii ci sunna. mbir dagan na ndax amul fu ko alquran ak sunna araamale bu dee lu ñuy jëflante la, wala bu dee jaamu yàlla la nga ni dagan na faaw nga indi firnde luy wane ne dagan na ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon lii xaraam na ci jaamu yàlla ndax nekkul ci alquran ak sunna, bidaa la. lii xaraam na ci aw doxalin ndax alquran ak sunna dañ koo tere. lii dagan na ci doxalin ndax alquran ak sunna terewuñ ko. lii daganul ci doxalin ndax alquran ak sunna dañ koo tere, et cetera. kon lii mooy li nga xamante ne moom la ahlu sunna di dox. ñu baree bari nag wàcc yoon gu ñuy wàcc yoon gu bari te ahlu sunna mi xam yoon wi yàlla ak yonent bi rëdd naan leen lii ngeen wàcc yoon wuute nag li alquran ak sunna indi dafa xaraam, moo tax la ahlu sunna di wax naan dafa xaraam bari. waaye kon daal ahlu sunna luñ ne dafa xaraam lu ne ndax indi nañ firnde luy firndeel ne alquran ak sunna da koo araamalam déet. te noonu ci yoon woowu ci la ñuy dox, ndax jàng nañ yàlla subhanahu wa taala wax jami wax naan wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadib. maanaam
bu leen wax mukk tàllal seeni làmmiñ di wax mukk naan lii dafa xaraam lii dafa dagan te amu leen ci firnde lu tukkee ci yàlla subhanahu wa taala akub yonentam loolu bu ngeen ko defee rek dóoral ngeen yàlla. kon ahlu sunna bu ñu waxee nangam dafa xaraam fekk araamul loolu lu garaaw la da ngaa dóoral yàlla. waaye yow mi nga xam ne bokkoo ci ahlu sunna boo nee lii dafa dagan te amoo ci firndeet dóoral nga yàlla. moo tax yàlla ne bu leen wax lu mel noonu naan lii dafa xaraam lii dafa dagan ñaar yëpp la boole. kon ahlu sunna fu ñu waxee naan lii dafa xaraam lii dafa xaraam faaw dañoo war a indi firnde te noonu la ñuy doxalee. waaye yow mi naan lii dafa dagan lii dafa dagan it da ngaa war a am firnde boo ko deful rek yaa ngi duural yàlla. kon wax ne lii dafa xaraam te xaraamul duural yàlla la dafa xaraam wax ne lii dafa dagan te daganul duural yàlla la dafa xaraam te loolu ci bàkkaar yi gën a mag ci la bokk. kon benn waru cee am kon boo nee dafa xaraam war ngaa indi firnde boo nee dafa dagan da ngaa war a indi firnde te loolu mooy doxalinu ahlu sunna wal jamaa ci lépp lu ñuy def ak lépp lu ñuy bàyyi. wallahu aalam. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu xayaakumullah. waa mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu barkeel suñuy waxtu defal ñu tawfiq defal leen ko ñu ngi jégaloo ci guddal gi dañ doon def ci mujj gi surtout laaj bu mujj bi bu ñu enregistré ba yegg ca digg ba rek mu am ku ñu woo téléphone mu dagg dañoo mujj sax def ko mode avion pour mën a continuer walhamdulillahi awalan wa axiran kon lépp lu jub ci kaddu yi du ci njàmbaar waaye ca borom bi tabaraka wa taala ca ci njubug borom bi tabaraka wa taala la soqee ko gi mu defal doomu aadama yi waaye lépp lu ci dëng ñu xam ne ci doyadig doomu aadama la ak jax-jaxalu sheytaane waaye li ñu ci jublu woon mooy ak defar in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh